أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم mbokk internet yi suivre Mak TV Sénégal Mak TV international di leen baalu àq tey ñu ngi fi nga xamante ne tey mooy fi nga xamante ne mooy Massalikul Jinaan ñooy julli Eid bi ñu gis fi tey mbooloo moo xamante ne tabaarkalla macha allah takku na lool ñu ngi fii tey nga xamante ne tey fii di fi mbooloo mu takku lool di ñaan lépp loo xamante ne nii tey ñaan nañ ko fi yàlla nekk loo xamante ne lu gën si ñun mu nangu di ñaanal tamit li nga xamante ne tey feebar bi nga xam ne mu ngi fii si biir dëkk bi di ko ñaan yàlla na fi yàlla jëlee feebar balaa boobu ni nga xamante ne mooy coronavirus yàlla jëlee ko fi yàlla yokku ñu lool defal ñu ay tawféex yu baax a baax ñu bàyyi leen tey ak yi nga xamante ne tey mooy waa Mak TV Sénégal waa Mak TV international la ñu indil tey li nga xamante ne tey li xew fii si Massalikul Jinaan di leen wax ne yokku leen abonné yi di yokk si topp seen chaîne internet Mak TV Sénégal bépp actualité bépp xew-xew bi nga xamante ne mu ngi am Sénégal incha allah rabi di ngeen ko am di ñaanal waa diaspora bi bu baax a baax ñi nga xam ne dañuy suivre lu bëree bëri di leen ñaanal yàlla na yàlla yokk seen wér defal leen foofu jàmm tamit di ñaanal ñëpp jàmm ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpitaux yi yàlla fëgg seen bopp ñu caabi féete ginnaaw yàlla nañ génn si jàmm ak salaam konte sama cameraman nañ dem jublu tey si liggéey bi nga xamante ne tey mooy Eid bi nga xamante ne mu ngi fii si Massalikul Jinaan jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne teeloo di suivre Mak TV Sénégal chaque jour di leen ñaanal jàmm ak salaam. waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi leen di delloo ziar bu baax. tey nga xamante ne àdduna bi yëpp ñu ngi nekk ci bis bi di bisu korité ñëpp xam la tamit ci waxtaanal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul di ko kennal ba lu am solo li nga def barki démb télé bu mag boobu ñëpp bëgg ci tey di julli korité gi boo amee message booy defal waa Sénégal loo leen di wax. waaw santaat yàlla bu baax rek santaat yàlla xam nga koor day ak jaamu yàlla goo xam ni yàllaa ko farataal ci ñëpp ñi nga xam ni ay croyant lañ comme niñ ko mën a waxee mooy ñi gëm li mu yónni Seydina Muhammad di l'islam yàllaa ko farataal buñ ko defee ba yàlla dogal weer wi feeñ ñu xëy tey di benn fan ci zawal di ñuy jullee ay di kori sant yàlla rek moo nu si war bi ci desit ni ko sëñ bi laajee bala ngaa ñëw mooy ni nit ñi jëlee distance yi respecté mesure barrières yi comme ni ko nit ñuy waxee waaw kenn ku nekk yaay sàmm sa bopp te gouvernement bi ñu ko digal ak waa ministère de la santé ñi nga xam ni ñooy fajkati réew mi ñoom la yàlla dogal seen xam-xam màcc ci wàllu faj te ñun lañ bëgg a sàmm moo tax ñu digal ñu lii laaj ba bu mu laaj li ma ciy tontu rek mooy nii nu def rek la nu war a def mooy respecter mesures barrières yi di digal ñëpp ñu respecter lépp li nu leen wax ngir tawat si gaaw fee jóge ñu ñaan yàlla nag mu jóge fi mu ànd ak koor gi dem ndax yu bari yu waroon a jàll kale na ko comme kale na yu bari nag te ñun bu ñu déggee ni docteur yi di waxee day mel ni ñun ñoo fi bàyyi suñu bopp kon na ñëpp respecter lu ñu leen sant ci tawat si te koy jëfe ndax ñoom la yàlla may xam-xam boobu te ñun ñi nga xamante ne ay croyant lañ te si wàllu diine lañu féete ñuy ñaan yàlla ñaan moom mën na lu ne ñaan mën na lu ne ñaan def na nit yonent ñaan dina yóbbu nit àjjana ñaan dina kon ñaan mën na lu ne ñaan mën na fee jëlee balaa waaw yonent bi sax waxoon na addu'a u yaruddul balaa addu'a u ak ñaan yaruddul balaa day delloo balaa kon nanu ñaan te jëfandikoo li nga xam ne moom la docteur yi sant mbooleem ñi nga xam ne ñooy citoyens yi si réew mi jëfandikoo ko yàlla na yàlla may nu dund ba wooraat ko déwén ci barke Cheikh Ahmadou Bamba noo ngi santaat bu baax a baax weer wi day weeru borom Touba ndax dund na ko nu ne doxale na ko nu ne ku ma sa soxla ci moom it moom Cheikh Ahmadou Bamba bu koor di ñëw da nga koy naal bàyyi ba koor ñëw nga wax ko ndax xam nga ne bu weer wi xasee taru rek moom dana gën a belli dana gën a jaxasoog nit ñi dana gën a la mu daa joxe ndax daawul téye dara waaye dana ko gën a yokk bu fekkee benn la daa jox boo ko laajee ci koor dana la jox fukk mbaa gàmmu kon weeru borom Touba la yal na yàlla bàyyi nu ci sëñ Touba yàlla na nu dund ci moom dee ci moom dekk ci moom barke Xaadimu Rasuul macha allah nga def jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatullah. jëri ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. kenn dootu leen présenté ndax ñëpp ràññee leen ci ëttu ku tedd ki rawatina nag tey ngeen ñëw fii ci Massalikul Jinaan di teew li nga xamante ni mooy bisub korite gi
nga xamante ni ñëpp tey seen xel ci Masaalikul Jinaan la daw ndax julli gi. jërëjëf auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñi ngi nuyu mboolem waa Sénégal di nuyu mboolem umma islamique bépp di waxati déwénati di siyaare ñëpp di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala wàcc fi jàmm te lii fi xew ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam suñu sang bu tedd ba xaadimu rasul mu wàcc fi jàmm te wéeral koog jàmm sa dindi lépp ñi nga xam ne da leen tëral mu dindi leen wéral leen ba yóbbuwaat leen seen njaboot ñi nga xam ne dafa jot a jël seen bakkan suñu borom subhanahu wa taala def leen li ñuy wax rek ne lu mel ni ku ci ñàkk sa bakkan àjjana nga jëm te ñi ngi ñaanal réew mépp am jàmm ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax ku ne xam ne ne nag weer wi ñu génn dafa doon weer wu tedd woo xam ne ci la suñu borom subhanahu wa taala wàcc alquranul karim te ku ne xam ne ne alquranul karim bi ñu laajee sayyidatuna Aïsa dafa wax ne jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon alquranul karim alquranul karim boobu nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala ko jox sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lépp lu ñu atte woo nga xam ne lépp lu ñu romb ak lépp luy ñëw ci lañ ko atte ci weeru koor bii lañ ko wàcce woon kon bu ñu wàccoog loolu muy weer wu tedd boo xam ne bu sallallahu alayhi wa sallam fonkoon la bu suñu sang ba seexul xadim ak mboole mag ñi fi nekkoon fonk la suñ demee ba génn ci kon dañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu nongul ñu suñu koor nongul ñu ko sa dawalal ñu ko ca suñuy bàmmeel te ñaan réew mépp jàmm sax fi ku ne xam ne nag bis bi ak Masalik dafa symbolique ndax ku ne xam ne ne sëriñ bi mi ngi ñuy wax ne fa maa yombe di ñu wax ne woor na koor boo xam ne nee na woor na ba koor gi jeex nee na xobi garab lay doge nee na bi koor gi jeexee nee na xool na fu mu génne muurum koor amu ko ba dafa way sallallahu alayhi wa sallam xasida génnee ko muurum koor nee na taxaw na bëgg a julli mbooloo ni ko sallallahu alayhi wa sallam muy sunnatul mu akkat ni mu ko diglee mu taxaw amul ñu mu àndal nee na mu xool penk xool soow gisul kenn ba nee na mooy sëñ bi ci boppam mooy nettal nee na bi mu sëggee di julli nee na am na ñaari ñuy toll ci jàng ñu fa nekkoon nee na bu sëggee dañ koy reetaan bu sëggee ñu reetaan ko ndax xamuñu julli kon nag tey ku xool bis bi ni mu weccee bis boobee ak na mu weetee woon la nga cee xam ne rek kon mooy tamashaktu bi hablil matin mu rattilan wa bil xulwatil musaafi yénoowu da ngay xam ne kon alquran ak sallallahu alayhi wa sallam rek moo jara jàpp da ngay xam ne kon diine al islaamu xaq da ngay xam ne nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam tamit suñu borom subhanahu wa taala moo ko yónni ndax ku xool bis boobee na mu wéete woon ak tey jii ni mu xumbe ak ni mu feesee nga xam ne kon suñu borom am nag fay li ñuy wax ne la fa suñu borom du jeex te liy wax fii mataaw ayaatu dunya li nekk ci àdduna am poñoxteef la kon kuñ ko wax kon nga war koo gëm kon loolu la bis bi di symboliser di siyaare ñëpp di ñaan suñu borom wàcc fi jàmm te li fi xew mu génne ko fi di ñaanal suñu xalifa bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mbooleem xalifa yëpp ñu yàgg fi loolu ci wér di ñaanal jëwriñ ni béréb bi muy Alaaji Mbàkke yu fay ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi suñu borom kàttanal leen te fay leen seenub liggéey ak mbooleem murid yi ak mbooleem jullit ñi asalaamaaleykum wa rahmatullah Abou maa ngi lay fay di la baalu àq bu baax si li nga xamante ne mooy weeru koor gi ñu génn waaw maa ngi lay baal di la baalu di nuyu Sénégal yëpp di ñaan yàlla réew mi yàlla def ci jàmm ñu ngi ñaan ci barke Serigne Touba réew mi yàlla def ci jàmm ñu ngi baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp waa di am mbégte nag tey lool ñëw julli si fii Masaalikul Jinaan di ci sant Serigne Touba bu wér ndax ñun luñ am ñun murid rek dañ koy sant Serigne Touba tey boo gisee li xew fii kon lépp luñ sant Serigne Touba rek doyul lépp luñ delloo njukkal Serigne Touba rek doyul ndax lépp luñ bëgg lépp luñ murit war a fàggu Serigne Touba fàggul nañu ko donc moo tax lépp luñ sant Serigne Touba rek doyul am nañ mbégte lool nag julli si fii ci korité bi di baalu ñëpp di baal ñëpp di wax liy wàcc ci réew mi muy mbas mi ñi ngi ñaan ci barke Serigne Touba mu jóge fi ndax nag ñun lu ñaan ci Serigne Touba rek yàlla def ko kon dañuy ñaan rek réew mi am jàmm am wér ba kenn ku nekk dellu ci sab liggéey alhamdulilah. ñu gis ne li nga xamante ne mooy distance bi ñu joxe respecté nañ ko ñi ñaa ngi takk masque yi sa gis-gis tamit ci loolu. waaw loolu mooy yoon comme dañu santaane nan lii lañ soxla dañuy def loolu
duñ tooñ duñ def luñ warul def duñ def loo xam ne ku ñu gis dinañu xeeb lépp lu ñuy def rek ku ko gis dañ ci am mbégte sol lu set xeeñ lu neex ñëw respecté distance yi julli di sant Serigne Touba loolu rek moo tax a jóg waaw. gis ne mbas bi moom amee ba léegi yéen ñi nga xam ne yéen a ngànk sport bi yéen ñi jël as néew la ngeen am ngeen dajale yóbbul ko ministre Matar Ba. waaw bi mbas mi amee def nañ loolu xam nga boo bokkee ci réew da ngaa war di participer sa réew yàlla dogal nañ lépp loo xam ne am nañ ko mën nañ ko participer nañ ko ci suñu réew di gërëm nag suñu ministre sport Matar Ba ci taxawaay bi mu taxawaay Sénégal yàlla na ko yàlla taxaw yàlla jàppale ko di gërëm nag président yàlla taxaw ko yàlla jàppale ko yàlla may ko ndam ci lii mu dugg waaw am nañ mbégte daal abu mbégte moo xam ne am na fu mu commencé mais xamuñ fi muy yem jaajëf. maa ngi lay jaajëf bu baax. maa ngi lay gërëm jaajëf. shahrullaahi weeru rajab mooy weeru yàlla ramadan shahri rajab shahrullaahi shahbaan shahri shahbaan mooy weeru yonent bi ramadan shahru ummati nee na ramadan mooy weeru xeet bi kon ñun jullit ñi weer wii mooy suñu weer alxuraan mi nga xam ne mooy suñu téere muy ñun jullit ñi ci la wàcc laylatul xadr muy guddi gi nga xamante ni moo gën junniy guddi ci la ne nga xam ne yàlla dafa wax malaayika yi wàccal ba ci suuf mboolem lu nit ñi mas a def ci ay bàkkaar ci ay ñaawteef buñ ko jéggaloo nga jéggal leen ko te bindal leen tiyaaba yoo xam ne fii ba déwén wala ay ati at tiyaaba joo du jeex kon mooy suñu weer ñun jullit ñi yàlla sant ñu woor ko yàlla dimbali ñu woor ko ba mu jeex ba bis bi ñëw yàlla dogal mu tombeeg lii mu tombee muy feebar boo xam ne dafa dugg si ci réew mi bi mu dugg see matuwaay yi nga xam ni yëpp wax nañ ni nañ ko respecté di def ko yàlla dogal na ni ñëpp àndandoon ci boobu ba tey bañ ko waxee bi confinement bi amee ñu tàmbali couvre-feu lu mën a xewet nit ñi ngi sàmmonteeg loolu di ko def léegi nag lii nga xam ne moom yàlla moo ko moom muy julli wax naa ko sànq ni julli mboolem woor weeru koor wi ñu doon def yàllaa ñu ko sant natt asaka yàllaa ñu ko sant génn muurum koor yàllaa ñu ko sant baatu seede yi ngay wax pour mën a doon jullit yàllaa ñu ko sant waaye julli moom bi ko yàlla di jox yonent bi da ko woo ba ca asamaan ba ca moom mu door a jël julli jox ko ko yonent bu yàlla ma sa yónnee yàlla dalaa yee nga jug mu ne la bi ma lay bind Moustapha tax ma bind la bi ma lay yónni téere ci yow muy sàbboor muy tawreet muy injiil muy téere bu ma sa wàcc Moustapha tax ma yónnee ko ci yow yée leen ñoom ñëpp yonent yëpp ñu jug mu ne yonent bi jiite leen mu jiite leen julli mu ne leen yéen ñëpp na ngeen yeesalaat seen digganteeg moom ndax moom moo tax lu ngeen mas a am ngeen am ko ku ci mas a tooñ yàlla sax bu la yàlla di jéggal ci daraja yonent bi la jéggale kon julli day loo xam ne bu ko nit ki bàyyee mën nañoo wax ne bàyyi na li gën ci moom. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim